te yéen rek la ñuy doxal. ah bon waaw mu ne ma am na jigéen ñoo xam te bu ñu waxee ba yem ci man pat la ñuy def te ñu ci télé yi moom wax lii léegi bi ma yónnee rajo audio Ramatulaay am lu ma ca wax su ma gàttoon xel jotu leneen mais bi ma tiimee waa ji laa xam ni kii doxatu dëkk Rama nag li ko safee Rama da koo wóolu place am moom Rama ni ko maa ngi sama place di wootante moom mu koy enregistré ndax Rama waxut ak waa ji audio Rama appelé na wax ak moom mu koy enregistré def ko ay audio léegi pour mu am la da lay sànni Rama ndax xam nga kenn Rama kenn xamu ko ci lu ñaaw kon bu la joxee audio Rama da nga naan kon kii nit ku dëggu la dafa baax na dama koy jàppale fekk araam dara amu ci kon nag su ma sànnee audio Rama yooyu ma gën cee dëkku ni ko Rama moom nit la comme man. d'accord bi mu tëjee bunt bi ne ko karaj ne la doo fii doo wax man maay wax lan ban réaction nga am. waaw damaa toog nag di tekk parce que damaa xam ne daanu naa. def nga erreur ko mu ne waaw damaa def erreur mu ne ma fii su ma neexee sa carrière fi lay yem doo dem foofu nag tontu naa ko boobu laa gëj a wax nag. loo ko tontu Serigne Bamba rek laa gëm. loolu nga ko tontu. waaw barke Serigne Touba man ko Serigne Bamba rek laa gëm laa yaakaar bu dee sama carrière fi lay yem fi la war a yem fi lay yem bu fa warul yem ma nopp mu ne ma doo wax yéen jeeg ji ñun ñoo nekk seeni tànk danga naan pat yow du ma la def dara te mënoon naa la rey fii du am benn trace mi ngi yor saag bu ñuul kukk boot ko mooy saag ngand yooyu sol daal yi kenn de toll lu ko neex nag macha allah bi waaye biir bee rëy biñ toogee nag doo wax waxuma nag. menacé wala de mort. déedéet menacé wu ma de wax dëgg yàlla mais danga naan pat ma xam ne jigéen ju dugg foofu tey jabaru jàmbur ci heure boobu waa léegi taawu yow taa bu góor su ma ne wutuma pat nan laay def te jigéen même milieu bi nga xamante ne tey su ma yuuxu woon wala ma turbale fa tey ba ñëpp ñëw ba filmer ma. est-ce que ñoom Eumeu Sène ñi nekkoon ci suuf boo yuuxoo duñ la dégg. ñoom Eumeu Sène nekkuñ suuf de ci koñom la nekk Eumeu Sène. foofu boo yuuxoo kenn du la dégg. ah su ma génnoon ba ci averse bu coow mën nañ maa dégg. mais fi nga nekk boo yuuxoo duñ la dégg. déedéet fi ma nekkoon man su ma yuuxoo duñ ma dégg. léegi nag mu daal di ma naay wax léegi da nga naan pat ma ne ko de dara mettuuma man de soo ma rayee du ma metti de waaye fi ma nar a rayee moo ma metti. lu tax fi mu ne nar a rayee moom moo leen. averse bi ma nar a deewee après man te ay diil doo nga dugal ma fa waaw su ma dee fan laay jógee di seetal sama bopp man. sa der moo yàq sa deru njaboot yàq. dañ ko faa yóbbu ci hôtel ba tëddee ko ray ko fa lan moo ma fa dugal fan laay jógee di wetti loolu mooy dee goo xam da ngay war sa njaboot ginnaaw après nettali boobu des ci ñoom doo set mukk mooy néew bu taq yóbbaale parce que xamul lan moo la fa dugal léegi ma ne ko yàlla baax na ma toog mu ne ma nag du ma la tëddee na xam naa jigéen ju baax nga ndax lu ma la wax ne su ma la ko may rek nga sama kër samay doom sama yaay mu daal di ma nag léegi li ma lay wax mooy danga naan pat danga may fowee nag ba ma daanu. fowee ci naka. dir yanke bu toll ni Mbodia Mbaye boo ko dugalee ci biir nekk tam leer na yow bii carrément kii poids la moom bu jugoon pour tëddee ma sax du sotti parce que boobu mënul ci man dara dir yanke du ko toll noonu koy tëddee parce que du la mën a jot. mais moom nee nga dafa am doole. waaw dafa am doole mais nag doole jooju tax na ma gën a naxante ak moom waa léegi yow danga may fowee ma daanu ñu ne lan moo tax may wax dama ko fowee maa ko fowee su ma tëddee woon tam nii laa koy waxee dig du ay caaxaan loolu la fa dugal boo fa waxee lu dëgg yow yaa fay des bi ma toogee noonu maa ko fowee man. loo ko doon fowee dafa summeeku war doo sarbetam. moom dafa summeeku ba set war doo sarbet. tubayam la summi war doo sarbetam aj yéeréem. di si lal bi. waaw jaaxaan ni samp ay tànkam parce que moom boobu lal ba moom dong bu fa tëddee lal ba fees man nag barke Sëriñ Bamba summeeku ma waa ji raayu ma teguma loxo dawalul fenn loxo parce que maa ngi gis aale wax na ci loolu dinañ ci ñëw mu ne ñu ay góor lañ góor mënoo koo tiim du ko fowe te loxoom du daw c'est faux looloo am maa ngi sol ni yéen a toog mu après waa ji tëdd maa ko fowe mu tëdd man ba mu daanu parce que boobu damaa bëgg a génn moom noo ko doon fowee. baram xam naa li daane góor dama dof xam naa li daane góor ak li ci gën a gaaw maa ko doon def nii ba mu wàcc après moom bu mu daanoo. bi mu daanoo moo fompoo sarbetam jug takk tubayam ni ma andi waaye li may wax nii di ko répété nii te dara réeru ma ci bu du woon dëgg damay tag wala may juum wala may tërëf ku gëm yaa xam ku gëmul si concerné wu ma mu jël sama poset yulli li ci nekk ba di ko fëgg te pourtant boobu sama téléphone xaalis mi ngi ci transféré nañ ma xaalis sama téléphone bi ma génnee la am doon naa ko bëgg a retiré mais dama naa bàyyi ba ñëw ndax boobu dama yàkkamti su ma ñëwee soo ko retiré sama kër kon léegi loolu su amee
mu jël sama téléphone daf mu jël xaalis bi sama pochette daf ko fëgg ba 1000 francs yi dee nekkoon ci ruq yi sax waa ji da koo dindi sotti weccet bi. lu mu ci doon jublu. xam da koo yóbbu loolu wala. da ko yóbbu. pour bañ nga am paas pour nga wala waaw. d'accord te den woon daf may livré ci kàr-kàttam. mais sa téléphone jëlu ko moom. déedéet nii mu amee nii laa la koy waxee. léegi moom bi mu su tëddee woon ak man dama koy wax bu jëloo sama téléphone dama koy wax. bi mu defee loolu dafa génn moom dem bala ci néeg. dafa génn tëj buntu bi ma génn mu génn boo ma xoolee bu may génn da nga naan kii daa dégg ak waa ji boobu bëggumaa yëngatu man boobu sama yaram moo ruus dee. ma daal di génn bi ma génnee mu daal di jël moom mu daal di takk ay dàllam continuer fi ma bàyyee gën a dangereux averti bi buntu bi boo fi taxee dafa la dem crise ci jigéen ma taxaw daal di jël sama téléphone woote ndax téléphone boobu mi ngi sama loxo laaju ma téléphone amu ci soxla nag moo tax waa ji bandeem des na te koro bi ñu ko jàppee la xam ne bandeem des na dara wayu wayul rek. est-ce que du waaj daf la yàgg xeemeem kon. waaw parce que nag tarkal la ñi may xemeem dina bari nag parce que boo xi bandi yi may wax di vivre nii xëy na loolu tax. waaw waaw da nga bandi ci plateau yi. ma bandi nag loolu tax dëgg la mais ba ma fa bàyyee dem damaa taxaw ñaari xale yu góor romb nañu ci buntu Auvergne bi ne ma soxna si fi nga taxaw wóorul de pourtant Eumeu Sène ci buntu këram su ma doxoon